jërëjëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar yéen ñuy suivre ci Natangué Lamb ji di kontaan ci yéen bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp seen bi ñu leen di toppal actualité ci làmb nee nañ leen chaque fois rek lépp lu ñu leen di andil ci seen bi rek ci làmb lay dox ndax ñun ci làmb la ñuy dox te nag ñoo ngi ciy jàmm gën champion bi ñu jàkkaarlool yaakaar naa ne kenn du leen ko présenté muy Përkë doon xale boo xam te ni mi ngi débuté ci làmb di marqué empreinte am di def ay preuve am yàlla dogal mu am combat war a bëree dimanche prochain incha allah le 3 ci journée Fallou Ndiaye bi Ndiaye production digganteem ak ki nga xam ne mooy nees Përkë war cee bëri ñu ñëw seet si ko tey fas yéene sekk ak moom waxtaan wala ñuy sori ci biir waxtaan yi mbër dañ lay bàyyi nga nuyu nañ la mbër. waaw Diop man lay fay. di la onze billah bismillah ina war a yàlla. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. waaw maa ngi sant sama papa ak sama yaay di nuyu àdduna. waa di nuyu monde entier ñi tëdd si hôpital yi yàlla suñu borom fëgg seen bopp. suñu borom jëlee suñu borom xara aajal su oo seen kaw. di jaay fere ginnaaw yàlla suñu borom génne leen. bañ jëlaat seen i njaboot seen i mbokk. waaw di nuyu àdduna daal waaw. waaw macha allah si nuyoo bu am solo bi nga am combat dimanche prochain incha allah. nga war a bëre ak nees ci journée Fallou Ndiaye bi. parce que instant bi yaa ngi si ñaata combat. maa ngi 6 combats. ñaata victoire. 6. 6 combats 6 victoire. waaw macha allah mu nekk palmarès bu am solo. ngay waaj combat sa diggante ak ki nga xam te ne mooy nees. Fallou Ndiaye taxawal ko adversaire bi nga jël xam nga ko. xamul làmb rek. xamul làmb rek nga ko xam. xamul làmb rek laa xam. waaw. ngay bëreeg champion bu mel ne nees bu ñàgg la n'est-ce pas. nees bu ñàgg champion bu mel noonu ngay bëree ak moom tey. nga nekk ci 6 combats 6 victoire moom tamit mu am ci lancé bu mu nekk. jóge ci li nga xam te ne moom mooy ay victoire combat bi fan nga toll si préparation bi. waaw daanaka instant yii pare nañ rek. waaw pare nañ si lépp luñ doon def pare nañ waaye ana suñuy mbokk waa si lépp. waaw di xaar bis ba rek incha allah yàlla suturaal ñu. comme noonu. sa adversaire dégg nañ ko ci ay waxam mu ne le 3 am la. ci gëm-gëmam nee na bis ba amoo ci lu dul ñëw daanu. waaw xam nga ko man si gëm-gëmam la. waaw amaana lépp lu mu ci am mooy instant yii nii. mënut ci wax lu ñu waxtu li ñu fi waxtoon. waaw instant jëf lañ toll. jur ci kaar incha allah. waaw le 3 loxo dara seen gémmiñ. waaw képp ku toog instant incha allah loxo dara gémmiñ. kon da ngaa jàpp ne wax jooju muy wax da koo sànni nii rek mais du lu muy jëf. waaw day kiyal ay day nax ay adversaire am ay kii supporteram rek pour dala seen xel noonu. mais moom mu la gën a xam bu tëddee si lal ma xam ne bërëb bii nii ma am nii. moom mun doole moom gën a soxla. est-ce que loolu li nga foog yow rek. non dama nax sama boobu ma sama supporter waaw te aussi maa gën a soxla te xale la li ma indi laay appliqué si kattanu yàlla waaw. li nga andi ngay appliqué. est-ce que doo ñëw ba ci biir keewu fekk fa loo koŋŋ tamit kii Përkë. li ma la wax ak nu mu mënta demee lu mu mënta demee. incha allah li may indi moom attan ko de waaw juróom incha allah bu nekkee France ak booy maa lañ ci gën a bon wax naa leen ko waaw maa lañ ci gën a bon si lépp. ba si nees moom. waaw moo ci gën a tuuti nag. est-ce que nees moom gën koo bon ci biir géew yomb nag. waaw bala turaa incha allah balaa ñu doon timis lépp leer balaa ñu doon timis. lépp dina leer incha allah. kuy diriger combat bi yéen ñaar. ak lu mën a am daal incha allah. ñu ngi naan yàlla may ñu ndam ak lu mën a am. waaw boo fu muy mujj daal incha allah maa ko fa am te nii maa ko fa am waaw. kuy diriger combat bi ci yéen. man da koy xanaa jeex na maay jàpp maay ñëw bëre maay dóor maay daan te bëre suuma damay xeex si waaw li médecin yi mën a denc ay courant nañ ko denc voilà su ma deree gi sangul bugguma dóor ba mu dee laa waxuma dóor mu xam de wala dóor mu kaaw dóor ba mu dee. loolu moom day ëpp. yaakaar naa fi wax na ay mbër mu leen dóor ba ñuy dee mooy première bi nag waaw. est-ce que naxante woog sa adversaire ñëw naan ko damay rayante si arbitre la nga dem yooroo yooyu. maa nekk si yooyu. nitu kaddu la. nitu kaddu la. xeexoo ma kaw noonu mu lay indi. yow doo ma bàyyi boo noonu la billaay boo xeexee moom ma dóor ko mu nelaw lu leer laa ko wax. kaay nga xeex si rek te boo xeexee da boo bëggee xeex bañ xeex. moom kay day xeex moom loolu la wax. waaw comme kay neex na mënoon na may xeex si. moom kay xeex guerre la déclaré. man damay xeex nee na ñëwul sax pour nee na combat bi contact gu ci sax nee na ñëwul sax pour bëre nee na moom combat bi xeex lay def. man de dina man xam
contact naa ci mais li ma ci xeexe ëpp te incha allah xeex bi résultat yi dimanche ay feeñ ba dimanche. kon dimanche mën nañoo xaar pour que ñëw samp jaaga xeex ak nees de. dimanche xaar leen dóor mu nelaw nga naa ma samp jaaga dóor mu dee stade bi xaar leen ko nga naa ma nii mo amande pour que man ñeme gi nga ñeme nees ñi jaaxal na ma. waaye boobu noonu laa dawul dara waxam bëri na ay supporteram bëri nañ wax nees sax yëbu ma ay supporteram ñoo may yëpp te la turaa naa leen wan na ñoom la mënuñu yëpp ma wanaa si mbaar ñu daw dañoo doon mbayaar. daw nañ ko dañu amoon fi dëgg dañuy ñëw ne firi weccet bi teg si taawal bi booba tam naa leen ci xaar. net waa ñàgg duñ daw mbayaar booy ay mbayaar kat lañ de. waaw yóbbante bi yow laa koy jox boo demee nga jotali leen ko ne leen për ga nee na pare na loolu leen bëgg mu ngi fi waaw. yow da ngaa bëgg a bëri la turaa ba pare teg ci sa bopp mbayaar ci sa bopp. maa ngi jël sama xaalis sa bopp teg xaaruma ci nit maa ngi tegal sama bopp. baa naroo teg sa reliquat bi për ga. boobu laa du ma mën a teg laax maa ko fa am lu ma mën a teg maa ko fa am moom na ñëw rek boobu dañ ñëw rek daawoon demaat. yombal nga combat bi. li mu jógee ci la delluwaat de. yombal nga combat bi. jooy jooyaat yaa ngi dégg di nga jooy jooyaat fa la jëw waaw jooy jooyaat damaa soxla yow moo yàlla bu ji kafewu moo ko samay mbuux génn yëpp génn jàppale ma si làmb ji taxaw ma ci voilà soutenir ma si làmb ji bu baax a baax làmb ji nekkul làmb ji may ñëw làmb ji may foowe làmb la ma gën jël la waaw te incha allah ma koy gañ dama koy jël. da ngaa soxla mais est-ce que du ñaar ñu soxla ñooy daje parce que moom tamit mënul bëggul jóge ci défaite ba pare di delluwaat si défaite. waaw ci lay delluwaat de waaw dana ma ko gën a soxla te wax na la ma ko gën a soxla wala dimanche ba dimanche mu xanaa la ko man la mënuñu fay wax li ñu waxtu woon waaw wax nañ fi lépp jëfa des dimanche incha allah na ñëw rek taxaw bu ñëwee taxaw daanu damay dégg. voilà. kon yow daal dimanche fu arbitre sifflé yaa ngi si kaw ne. waaw si la maa ngi si kawam di sant àdduna di sant ñëpp képp kuy sonn si pël nag. waaw xanaa di nga sant léegi Fallou Ndiaye tëgg journée bu mag. nga war cee bëree. sa grand frère tamit di bëri grand combat bi. muy Fourouz. waaw war a bëri ak nga xam ne mooy Dame Sène. tey Fallou Ndiaye dugal la ci journée bu mag bu toll nii lan ngay wax Fallou Ndiaye. waaw di sant Fallou Ndiaye. waaw di ñaanal Fourouz ndam ak benn boy caatu guy gi nga ñaanal ndam. waaw di wax 9 points rek incha allah yàlla na suturaal. waaw di sant sama benn grand Tafa Sagna. di sant taxawam ci làmb ji di sant àdduna. képp kuy sonn si për ga maa lay sant. waaw di sant sama jigéen Asu Mbay. moom sama waay la ko waa xam ñoo ko àndee si lépp amul lu mu def si man. waaw ñoo ko àndee si lépp amul làmb boole xam nga ñu xamante sa dul làmb. waaw maa ngi koy sant bu baax di sant àdduna. waaw di sant sama longo. waaw làmb ji moom moo ko làmb sax. waaw man li ma ci am rek mooy boobaa maa ngi toog maa ngi lekk ba suur. mais moom làmb ji moom moo ko làmb. te dafa lu ci war a def lépp. boo tax sëñ Fall di nga sant bu baax a baax. làmb ji tax ba tey nelawatul normal. waaw lépp loo xam ne naa la war a gérer moom moo jug gérer boobu moom. waaw di nga sant bu baax a baax di ko wax yàlla na ko fi yàlla bàyyi. ba ci kanam yàlla foo ko cat. waaw yàlla foo ko cat bu baax a baax. billaay kuy bëre kuy tax ngeen mool daa ko bëre. mais xam nga rek cat bu rayul semmal cat a ko topp mais yàlla na ko cat boobu bàyyi incha allah sama dof bi man benn mbër laa am si làmb muy moom. waaw di sant àdduna. waaw di nga xam moom yàlla na ko yàlla bàyyi rek di sant papaam ak yaayam. voilà ñooñ waaw samay lépp lañ ba sëñ Fallou gis naa seen taxaay si man. ah aw ma seen fay quoi dañuy sonn si man di def si man ay coono. ah papaam ak yaayam di leen sant bu baax a baax. yàlla na fi yàlla bàyyi di sant ay ñoom Maram ñoom Asu. su ma limee damay juum. waaw di sant sama maam Kanté ak Njore aw ma seen fay laa muy taxaw nañ si bu baax a baax. waaw di sant sama yaay làmb ji mu dakaa làmb. waaw làmb dakaa làmb ba sëñ Fall di sant sama yaay Faama. waaw Faama sama yaay ji aw ma fayam maa ngi sant bu baax a baax kooku mooy sama yaay mooy sama papa barke sëñ Fall bu may taxaw si lépp. di sant sama papa aussi. billaay ñu amee combat yu ñu nekk ñu ne dañoo soutenir si lépp. barki yaxoon balaa muy jàll di sant Faatu di sant Yaasin bu përka. waaw di sant. waaw di sant àdduna billaay ñu képp kuy sonn si përka. waaw di sant Cheikh Mour borom Saloum. di sant jabaram maman. waaw ak yaayam meram Sarr bañ ba mu bëri billaay gis naa ak yéer bi
waaw bu fa nee ba tey parce que sëñ Fall ñu may taxaw si lépp waaw di leen sant bu baax a baax di sant waa Diofior waa Jilaas waaw gis naa seen taxaw si làmb yi waa Diofior waa Jilaas waaw di sant waa Saloum waa Kaolack Kër ma Jëbel sama cere ne fi maa leen sant bu baax a baax. parce que sore am nga seen de fay waaw làmb la rek di sant ñëpp waaw képp koo xam mu ngi sonn si për di ñaan për ka maa lay sant waaw di sant àdduna daal di sant sama zal sama cumukaay maa ngi koy sant bu baax zal jabaay yaa ngi dégg waaw di sant Layles Poro amu fayam sama papa Layles Poro maa ngi koy sant bu baax di sant sama mafia sam-sam bi ñoom Fallou Mbaye ñoom Baye Tafa waaw ñoom Fallou Idriss billaay balaa ma tax ba tey moo la ma ciy sonn maa ngi leen sant bu baax a baax waaw di sant waa Roset sama dëkkuwaay waaw di sant sama papa Meroune Mbaye waaw sama yaay Ndey Soxna billaay ak ñoom Ndiaye laa ma ñoom taxaw ba tey ñoom tamit ñu ngi ci taxaw bu baax a baax di def seen wéccet waaw di sant sama DG Pa Assane waaw di leen sant bu baax ay Moxeen Mbaye waaw di wax seen Ndiaye yow mooy loolu kenn du la wax sama waa ji jàmm si yow di sant àdduna daal képp ku sonn si përé maa lay sant. mais parce que dimanche. waaw mu nekk journée bu mag Fallou Ndiaye taxawal ko. tey mu bëri ay combats yoo xam ne ay espoir lañ lan lañ mën a xaar ci côté mobilisation ci përk. incha allah dinaa feesal stade bi di wax sama suba yëpp nañ génn. waaw incha allah stade bi naa feesal. waaw naa mobilisation ba pour am fula daal incha allah. waaw jël naa 3 bloc te si kàttanu suñu borom. waaw bëggaat nañ leneen daal incha allah. waaw di wax lii ndaaw waaw li métti na trop mais sëñ Fall yal na yàlla may xorom muñ. lamb tey da ngay daan tey suba nga daanu. Liss Ndiago waaw te li champion la. voilà amaana nag lamb moo demee nii quoi. waaw mais kenn daa ko bëre. waaw amaana lamb ku lu jum doo daanu. mais moom champion la jàmbaar la. wax dëgg wax gaan gën a defarwaat li du dara. wala yàqul sa yoon dara. waaw ki la daan doon ñëw di ut ngay ut rek yàlla ànd ak moom. yàlla baax na li ci kanamee daax foofu incha allah. waaw di leen nuyu tamit Diop Ndaanaan di la gan. yow mooy loolu li yàlla mën a ay télé. champion nga quoi. waaw li yombul jeune mu am fula si li ngay def nga aussi. yaa ngi dégg di la gan. waaw yàlla baax na gën cee jàpp gën cee nekk. di sant Aliou Ndiaye. wóosu bu për ka maa ngi koy sant bu baax a baax ak Lamine. ñooñu ama seen fay booy samay booy ñu sonn si man. Aliou Ndiaye di ko sant bu baax a baax. waaw moom mu ngi sonn si làmb ji Fall Touba. sama chauffeur yi fu ma war a voyage mu yóbbu ma maa ngi sant bu baax di sant waa Seesen jaara maa lay sant bu baax a baax aw ma sa fay waaw aw ma sa fay maa lay sant bu baax a baax Abou Camara sama waa ji billaay gis naa taxawaay si làmb ji maa lay sant bu baax a baax a baax waaw yow mooy loolu ñoo ko àndee mooy loolu. waaw mbër. waaw. wax boobu woon a sànni. waaw di leen wax rek waaj nañ instant pare nañ moom. waaw waaj nañ ñi nga doon waajee pare nañ ndax dimanche yàggatul. liggéey nañ di wax nees doo mën a xaar jour yi na nga ko xaar di la wax amoo fa dara ñu la gis nag si média bi jàpp nga benn affiche bu ndaw jàppale sa mbër yi moom nga jàpp daw. naan ay dañoo linjaa papa yi për ga waaw yéen man mii di seen morom maa dugg ba seen biir nangu seen laafa taxaw laafa bi dama xaa àndaale li ngeen di woote bàyyi leen ko. kon yooyu yëpp am na ci combat. voilà def leen si ndànk rek booy ñun buñ dindee yëre mbër bi buñ solee beneen yëre ñoo leen si gën a dof fuuf xam ngeen baax fu may waxee voilà ngeen jàpp benn affiche jàppale sa mbër di naaw dëkk bi fu ne waaw te mbayaar bi ngeen di woote nag ngir yàlla ñëw leen 500000 mu ngi fi dama leen koy fay kaw boo leen bëggee 500000. 500 tickets. 500 tickets 500 tickets tey rek lañ mujjee woo Fatma Dia. waaw Fatma Dia tey kóol nañ ko 500 tickets 500 tickets boo leen bëggee ñu fay leen ko kaw ngeen bàyyi wër di ndaga waaw amuñu lu ñuy wax ak yow lekk garo anniversaire rek nga bët ñu nga xam nañ lépp booy voilà léegi jàppee yoo xam lépp dëgg la dimanche ñëwal tëdd boo bëggee mu yomb voilà dimanche boo bëggee mu yomb ñëwal tëdd loo gis nag muy fol ci stade bi di rouge bu laaj rouge moom koo sol woote woo jàmm voilà loolu laa amoon lu may wax ak yow waaw di sant ñëpp ñu jàpp ci làmb ji gis nañ seen taxawaay comme na ko saa yi waxee rek waa Seeseen waa Saloum Île de Saloum bi yëpp gis nañ seen taxawaay ci làmb ji waaw dañuy wax gën leen a jàpp ndax bërëb bi dafa bëri wax ñu wër ci média yi nag naan ay ñun fu ñuy dem yëpp dañuy na xamale dara liggéey leen ko ba mu dee bu nekk mooy dara
voilà dee moom ëpp naa dem. liggéey leen ko ba mu dee buñ ci paree na ngeen door a dindi yenn business yi ndax mu ngi wër di yàq suñ seen der naan ay xamoo leen dara waaw di nuyu suñ jigéen Asu Mbay maanaam ñoo lay àndee si lépp di nuyu ñëpp di nuyu Kor Ndaama borom passage moom tamit gis nañ taxawaayam si làmb ji Kor Ndaama dëgg nga yow gaan saxel na dal boo tëddee na nga nelaw waaw dimanche si heure bi yow Diop nañ la invité nga ñëw rees dimanche waaw fii laay ñëw xamu fële laay dem fii da ngay ñëw en tout cas daal dimanche daal ku yóbbu ndam li daal maa ngi sa kër dina ñëw yow xaw ma ñàgg laa jëm xaw ma nag ndax jàmm dimanche fii ngay ñëw waaw ba dimanche incha allah loolu dimanche lay leer yàq si jàmm la ñu woote yow dimanche si guddi ñëw rees jaajëf moo ngi noonu përka la woon moom lañ seet si woon fii ci jàmm gën muy waajal combat wam combat bi nekk dimanche le 3 mai mu nekk journée boo xam ne Fallou Ndiaye numéro 1 moo ñu ci woo diggante Feu Rouge la ak ki nga xam ne moom mooy Dame Sène am yeneen combat yu neex yum ci taxawal diggante dinañ fa gis tamit diggante Poutine ak ki nga xamante ne nii moom mooy bu ñaaw bi parce que war fa bëri ak nees ak yeneen combat yoo xamante ni combat boo si jël rek doon na mën grand combat ci lañ leen nekkaloon nii toppal leen programme làmb saa su ne di leen béggee bu baax a baax di leen safoo yéen ñi nga xam ci yéen ñiy suivre naataange làmb ji di kontaan ci yéen bu baax a baax di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion jaa ngeen jëf